may leen delloo si leen seen xel président Diomaye bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso mu def fa presque 12 mois keroog bu ñu ma convoqué tribunal xolam fees la bind li mu bind ñu ne dafa manqué respect magistrat ci lañ dem jàpp ci bu leen ko fàtte jàpp ñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul xolam fees mu wax ba tax ñu teg ko loxo ñu bëri ñuy wax ci fii jaaruñu foofu président Diomaye bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la ku dal la benn yoon buñ ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas émission la doon def mu am ku wax lu mu dul wax ci man mu tontu ko fàttali ko ay baaxam ci lañ ko mës a dégg mu def loolu kon naka lañu mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu meegsi ci